la première partie école des jeunes mariés Didi Diouf la ñu ciy àndal deuxième partie bi ni ñu koy amalee saa su nekk Souka Mbaye daal di teew ñu amal ne pan musical daal di ndar képp bi les magazine ñu jël tampon dellu si. Omar Bun Khatab Gueye maa ngi lay nuyu di la ziar. Ajaratu maa ngi lay fay bu baax a baax di la ziar. koy delloo amaat mbégte teewaat fii ci ndimbalu suñu borom ak kattanam. di leen namm. ñoo la raw ñoo la raw géej waaye da leen di namm. waaw noonu la. waaw loolu tax bu ma yàlla bëggee rek na ma bàyyi ak yéen. famille la ak ñu nit ak ñu nit. Fatou namoon na la. ñu ngi lay ñaanal jàmm. namoon la bu baax a baax. waaye tamit imam Ousmane ñu ngi koy ziar bu baax ak El Hadji Ndiogu Meng saa di nuyu ñëpp war na ma fay nag ndaxte tur boobu ma koy wooyee moom dafa authentique tur bu solo ñi koy ziar bu baax a baax di nuyu waa régie ak caméraman yi. d'accord Fatou Dieng Sall borom India Show namoon nañu la. waaye yaa ngi ci jàmm. ça va bien. ça va alhamdulilah amaat nañu plaisir retrouver la. plaisir bi partagé lañ koy def rek macha allah saa su nekk di am mbégte ak contentement di jàkkaarloog yow waaye zone noire bi macha allah baaxati na di la nuyu di nuyu nag sama doom bàjjet mi nga xam ne keroog moo doon piare xee banda gi dunya xee yàq yëpp mais man ma am matu rek freiné la ko balaa ñu lay yàqal sa ajaratu merci beaucoup ni nga def baax na lool gars yi kontaan nañu waaye nag di nuyu sama xarit xol Omar Bun Khatab di la ziar bu baax di ziar sa invité di ziar sénégalais yëpp rek naan gars yi leeru jamono dafa am ñi nga xam ne dañ ko bëggal seen bopp ajaratu béti am na ki nga xam ne daf ma woone ma Walfadjri biñ ko tëjee dafa feebar jabar la koy laaj lu ko dal fekk na moom naqar moo ko jàpp barke yàlla kon nañu bàyyi Walfadjri leeru jamono mooy télé askan wi nañ ci bàyyi xel bu baax ajaratu askan wi dañu ko bëgg seen moomeel la ndaxte nag mooy baatu ñi amul baat donc mi ngi noonu Alaaji Sa Ndiogu Mbengue maa ngi lay nuyu di la ziar sama xarit bi Adja ñi ngi lay fay ñu ngi am mbégte ak kontaante waaw di dem ba Touba di nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha di nuyu sunu Serigne sunu xarit Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér amiin di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Fall nekk ca kër ga di nuyu tamit Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarim Rahla ak kilifa diine yi yeewoo ci biir réew mi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar nuyu nañ ki nga xam ne mu ne mama Dieynaba Fall borom Guédiawaye di ko nuyu di ko ziar di nuyu tamit ki nga xam ne moom la ñuy wax monsieur Lo kooku sunu tonton la di ko ñaanal jàmm di nuyu bu baax Serigne Medoune Sey borom Tawfeex di nuyu Cheikh Bara Ndiaye borom def gis di am ak kontaante di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu ci jamono di nuyu ñiñ bokkal plateau bi yëpp Omar yaa imam ak ki nga xam ni mooy Fatou Endo di ko wax ne ko kontaan nañ ci sa teewaay ñëwaat waaw voilà mi ngi noonu Régis ngeen jox ñu tampon ñu dellu si Omar nga dalal Seydina Ousmane Diop. Seydina Ousmane Diop imam ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la wax rek nga gën a jege micro bi pour rek ñu mën a tabbi ci waxtaan wi. di la ziar bu baax a baax nag imam Ousmane Diop. kon ñu jekkal lii bi. waaw micro bi waa baax na macha allah imam ñu ngi lay nuyu Diop. waaleykum salaam wa rahmatullah Seydina Omar ñu ngi lay fay nuyoo. di nuyu mbokk yi ñu fi fekk yëpp. xam naa du ma mën a lim ñëpp waaye maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. di am kontaan ci bu baax nag ci dalal gi nga xam ni dalal ngeen moo ko ci seen plateau bu am solo bi. di nuyu yëkkati kàddu yu nuyoo jëmale ko ci xalifa généraux yi nga xamante ni bii ni ñoom la yàlla teg ci kanamu diine ji. tabarakallah ñu nekk ay xalifa généraux ci réew mi kenn ku ci nekk ñu ngi lay jox nuyoo bi yàlla ci yow. suñu ci tuddee ñaar rek dinañ yóbbaale ñi ci des ñëpp. muy xalifa général de Mouride. di suñu lépp. ñu ngi koy nuyu baax di ko ziara. di nuyu itam xalifa général de Tidiane. di ko nuyu baax di ko ziara. noonu bu ñu leen joxee nuyoo bi dina mat ndax ñeneen ñi ci des rek ñeneen ñi ci des ñëpp. dugg nañ ci nuyoo boobu. tabarakallahu di jotli itam nuyoo waa AES ñi nga xam ni ñoom laa fi teewal. ca njiit la di sëriñ Maam Cheikh Mbacké wàcc ci mbooleem bureau bi nga xamante ni bi ni ñoom la yàlla jiital ci kanamu AES ñu ko ciy jàppale moom sëriñ Maam Cheikh Mbacké ñu teew fi nag incha allah pour fas yéene bokk yéen waxtaan imam Diop jërëjëf
léegi association bi ngeen amal mooy association islamique pour servir le soufisme léegi yow membre nga ci comité scientifique bi déjà lan mooy soufisme. jërëjëf xam naa buñ ko bëggee saraa dina xaw a yaatu waaye dañ koy tënk rek ndax waxtu wi moo demee noonu waaw soufisme maanaam mun nga wax ni rek moom mooy tawxiidul ilaahi mooy wéetal yàlla wéetal yàlla nag dafa nekk loo xam ni base fondamentale la ci jullit bi su ko defee nit ki pour mu mën a dem ci lépp rawatina ab jullit faw mu am tawxiidul ilaahi te moom mooy gëm yàlla wéetal ko soufisme nag foofu mooy baasam léegi nag soufisme am liggéey bu muy liggéey ci doomu aadama bi mooy defal ko tarbiyatu ruuxiya bu ko defee lee tarbiyatu ruuxiya boobu dafay dem ba mujj nag tarbiya boobu day fees ci jëmm ji mu nekk insaanul xaalis mu nekk doomu aadama bu yéwén bu sell yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax wax na ko ci benn xadis dafa wax ni am na loo xamante ni bii ni mi ngi ci doomu aadama su yéwénee rek lépp yéwén na ala wahiyal xalbu loolu mooy xol boobu nag moom la ahlu suufiya am ci branche boo xam ne suñu borom moo leen ci dimbali ñu ci tàggat doomu aadama ba tàggat ruuxam tàggat jëmmam mu nekk koo xamante ni bii ni dafay nekk jullit bu set waaye nekkit nit koo xamante ni bii ni dafay mucc ci lépp luy ayib comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam te tënk nga ko waaye matale na waaw léegi nag ñu dikkee ci seen association bi ak taxawaayam da ngeen ne sàmm ndonok mag ñi moom mooy seeni koy yittee lu waral ngeen bëgg a taxaw ci ndonok mag ñi da ngeen gis ni daa am ñu koy salfaañi am déet waaw jërëjëf xam nga bu ñu delluwaatee ci question bu njëkk bi xam nga fii ci liste ci Sénégal soo xoolee këru diine yi taxawaay bi bu am solo bi nga xam ni ñu ngi koy taxaw ci ñi fi nekk nii ak lu jiitu ñi fi nekk kenn ci noonu defe naa umpalewul liggéey bu rafet bi nga xam ni ñoom ñu ngi koy liggéey te yaakaar naa ni kenn ku nekk yaa ngi ciy gis sa bopp waaye su fekkente ni bii ne am na ku liggéey boobu wala am nañu liggéey boobu est-ce que yellul ci ñooñu mu am beneen xar kanam bu ñu leen jox wala am beneen cër bu ñu leen jox waaye nun dañoo seetlu ni dafa am lu manqué te loolu manqué nag daf ñu metti ñu yaakaar ni war nañ ci mën a wax war nañ ci mën a dox loolooy la waa kay moo di ni soo xoolee tey suñu kilifa diine yi am na lu manqué ci ni ma ko waxee li manqué mooy jàpp naa ni war nañu mën a am statut boo xamante ni bii ne dana tax ñu gën leen mën a ormal donte ñoom sax xam na sàkkwuñ ko ndax ñoom li ñu am doy na leen ndax yàlla lañu am te doy na leen waaye jamono dafa demee noo xam ne ci àddina bi dafa am loo xamante ni bii ni dafa bokk ci dundu doomu aadama te jamono day dox li kulli makaanin maqaal dañoo toll foo xam ni la muy laaj dafay laaj nga ànd ci loolu tey ñun ñëpp ñuy déglu ak di seetaan xam nañ ni ci kilifay diine yi soo jëlee rek li mujj ni sunu kilifa gu tedd ga ca Touba liggéey bu rafet bi nga xam ni liggéey na ko depuis bi ko yàlla indee ci kanamu ahlu ci boppu xilaafa gi li mu liggéey ci réew mi kenn umpaleetu ko barki Dembo Njaay rek état bu nekk da ciy def alalam di ci def kàddoom te kooku nekk na koo xamante ni bii ni àdduna yëpp da koy déglu te su yëkkatee kàddu googu dañ ciy bàyyi xel parce que bu boobaa buy wax waxul rek pour kii waaye dafay wax pour ñëpp ndax ñoom dañoo nekk koo xamante li yonent bi yàlla dafa wax yonent bi ni ko wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan li naas ñoom mission boobu la ñu donn ñoom bu ñuy réagir du ñu réagir pour une personne déedéet dañuy réagir pour communauté bi yëpp loolu mooy sabab bu situation taxawee ñu am réaction boo xam bu ñu ko defee ñëpp ci gis seen bopp waaw su fekkee loolu am na est-ce que jaadu na ci jamono bi ñu kii muy yéen muy man ak ñeneen da ngay dugg ci réseaux sociaux yi di dégg ñuy wax kilifa loo xamante ni bii ni wal xiyaasu baay wal xiyaasu billaahi tegginuwul te ñooñu mérité wuñ loolu léegi loolu suñu ko bàyyee muy continuer di dem mën naa jur loo xamante ni du baax ci réew mi loolu benn sabab la ci li waral loolu jóg bi ci des itam mooy wàllu ndono gi ñu yor
muy wiraasa boo xamante ni depuis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba léegi ci lañ moom lañ yor ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa maam bi mu ñëwee dafa ñëw pour sukkandiku ci li nga xam ne moom la jàng ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu namp ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yonent bi moo wax ne al ulama warasatul anbiya yi kon ñoom ñooy représentant yonent bi ci kaw suuf ci mission boobu lañ dox di ci tàggat jaamu yàlla yi di ci tàggat julliti di ci liggéeyal seen réew di ci liggéeyal l'islam bi yépp su fekkente ni bi yàlla daf ñu natt ñu bokk ci ñooñu nag est-ce que jaadu na ñuy toog yi seetaan suñu mag yooyu ñu di leen wax yenn wala ñu leen def la jàpp nañ ni déedéet. kanam dinañ gën a wér ci wàllu boobu moytu da nga sànq mi lañtu saa démb am na rubrique bu bindi woon moom mu doon posé question boobu jëm ci dina may bàyyi mu eggal ci boppam ci ni rek yenn saa bu ñuy dal seen kaw maanu gu nguur gi maanu gi waaw loolu gis nañ ko sëñ bi ñi ngi rafetlu waxtaan wi mais man fenn laa bëgg a ñëw ci yow mooy li nga expliqué ci wàllu statut boo xam jaadu na ñu jox leen ko mais est-ce que statut bu politicien di joxe wóor na way laa tamit est-ce que mënta indi déstabiliser li nga xamante ni bii mooy sax ci li ñu nekk di parce que tey am na noo xamante ni bii bu ñu bàyyee politiciens yi ñuy jox ay statut mën nañ ci dugal leneen loo xamante ni bii bokku ci te li ñu doon ñoom même bu leen ko politiciens yi joxul it nit ñi teg nañ leen fa ba pare est-ce que boobu gënut te légitime que ni ñuy bàyyi politiciens yi naan léegi kilifa diine yi lii lay ëllëg si biir ñu naan diw faluñu ko diw kii nag mën na indi yeneen problème est-ce que loolu tamit calculer ngeen foofu waaw calculer nañ ko li nga wax mën na nekk waaye mbir mu nekk rek dafay laaj organisation te loo organiser mu dem ñoom ñi fi toog nii dañu def ay dañoo organiser mbir ma ba toog fi di ko gérer di ko doxal waaw mais ci diine lañ ko teg déet ñoom teguñu ñoom seen ñoom waxuma teguñu ko ci diine waxuma fi ngay waxee maanaam ñi fi nekk politiciens yi laay wax fi nga laale nii la mo kilifa diine laa quoi ñoom ci liñ nekk nii waaw maa ngi ñëw ci organisation moo tax foofu laay jëkkee c'est-à-dire ñi nga xam ni dañoo am dafa am ñaari option dafa am ñoo xam ne si nit dañuy doxal wàllu àdduna mu am ay lignes yu ñuy topp di ko doxal ñii di doxal àdduna ak alaxira muy ñaar parce que kilifay diine àdduna ak alaxira lañ yore kilifay àdduna yi nag ñoom àdduna la leen yàlla dénk léegi mais ñoom def nañu benn organisation ba nga xamante ni bi ñoom la ca la ñu nekk ña ngi koy doxal waaye tey kenn ci nun ñaar mënul dem bàyyi sa morom nitu diine ki mënul dem bàyyi nitu politique bi waaye nitu politique bi mënul dem bàyyi nitu diine gi su boobaa lan lay laaj mooy dañuy fexe naka la ñuy defaree penc mi pour nekkin bi rafet ku nekk am sa aq ji nga moom ci sa morom ñu delloo la ko loolu nag bu fekkee dañu xool ci doxinu jamono donte ñoom li nga wax d'accord naa ci mooy li leen yàlla dénk doy na sëkk waaye su fekkee jamono dafay dox waxoon naa la léegi ni li kulli makaanin maqaal jamono bu nekk dafa am lu ñu fay wax ak lu ñu fay def mais jamono bi ñu toll nii ci àddina bi lu bari dafay am nu muy soppeekoo léegi xam nga li xew léegi nii tey ngay dégg ci rajo ak ci réseaux sociaux ñuy wax kilifa lu ñaaw ay at ci ginnaaw doo ko dégg mais est-ce que nekk lu nguur yi ñoo ko maa ngi ñëw comme li kuy wax léegi parce que ñi koy def teguñu benn daan ci seen c'est que man bon li ma xam nga Omar c'est que man li ma bëgg a wax xam nga tey Serigne Mountakha mi ngi tabax université fële Touba ginnaaw bi nga xam defal nañ Masalik Jinaan am na yeneen yoo xamante ni bi léegi nga gis ni orientation bi mi ngi ci jëm tamit léegi loolu nga xamante ni bi ñoom ñi ngi koy def nga xamante ni bi yu am solo la ci réew mi nga xamante ni bi gis nga yeneen kii yoo xam ne c'est que sëñ bi man li may ragal mooy politiciens yii lu ñuy joxe lu ne moom dinañ ci créer ay mbir ba dinañ jaxase li nga xamante ni bii moom la ñuy wax këru diine te loolu mën na indi beneen mbir te loolu il faut que ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax waaw damay delluwaat fi ma nekkoon rek mooy loo gis rek dañ koy organiser waaw buñ ko organiser teg ko ci yoon parce que li may wax ni am na ci yeneen réew waaw defe naa ku ne xam na loolu am na ci yeneen réew yooyu nag dañu organiser ba def ko yaakaar naa nun war nañ mën a organiser ba def et pourtant ñooñu nga xam ni dañu organiser ba def loolu seeni kilifay diine jàpp naa ni nun suñu kilifay diine yi liggéey nañ lu toll noonu mérité nañu itam lu toll noonu wala sax lu ko ëpp parce que exemple bi may joxe réew yi ñu war bari na mais tey Sénégal bi mu amee indépendance ba léegi fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin amul
yenn problème yi am ci sous-région bi. loolu nag su ko yàlla su amee xam nga lu ko waral c'est parce que dafa am ay kilifa diine yoo xamante ni bii ni moom lañu yàlla jagleel. yoo xamante ni bii ni wuute na ak yeneen yi. tey paase rek wane na waaw tey bu problème amee bu xalifa général di muri yëkkatee kàddu rek yóbbaale na mbooleem xalifa généraux yi dañ ciy tënku. ak njaboot tey yow ak man. ak ñi jiite réew mi ñoom ñëpp seeni taalibe lañu. moo tax ñu am force bi ñu am. li xew bu yàggul. force de l'ordre yi ñoom ay kii lañu ay taalibe lañu. xale manifestants yi. ay taalibe lañu. ñi jiite réew mi ay taalibe lañu. waa ñooñu am nañ sëriñ. sëriñ boobu dafa am kàddu ci ñoom te bu waxee dañ koy déglu. loolu moo ñu différence ak yeneen réew yi. ajaratu. waaw man de fi ñuy waxee rek mooy ban xeex ngeen nar a xeex ñi nga xamante ni parce que bu nee réseaux sociaux yi moom pour ñu xoolaat ko dina doon loo xamante ni lu difficile la. pour ñu assainir milieu boobu aussi dina doon lu difficile la parce que ku nekk da ngay toog sa roq wala nga yor sa appareil wala nga yor sa portable bind la neex wax la neex balancer ko ci internet bi. mais yéen nan ngeen yaakaar ni bu ngeen xeexee noonu. mbir mi dina am saafara. man duma ko tudde sax xeex mais waxtaan laa koy tudde lu bon kañ dañ koy xeex. waaw ba tey mais li xeex lu mu yàgg-yàgg ci waxtaan lay jëmaat xeex du rek la dara mais waxtaan nag mooy début di fin. waaw mais léegi nag pareen saay kurpañ yi dal ba ku ne xam moroom boppam. waaw waxtaan soo ko gën a mën a neex. waaw ba tey. xam nga man arafa nafsahu faqad xarafa rabbuhu. maanaam. nit ki su xamee boppam rek xam yàlla. bis bu ñu demee ba nga xamante ni bii ni li Sëriñ Tuubaa bind radiyallahu anhu nit ñi comprendre nañ ko. li Seydi El Hadji Malick bind nit ñi comprendre nañ ko ni maam Cheikh Abdoulaye Niass bind nit ñi comprendre dama tudd ñi rek ñu yóbbaale ñeneen. bis bu ñu demee ba comprendre ko Sénégal dina passé fii. kon loolu day renvoyer waat ci éducation. wax maa ngi ñëw su ko defee bu ñu demee ba comprendre loolu. dana am loo xamante ni mi nit dootu yeewoo ci Sénégal di ko sañate wax nit dootu yeewoo ci Sénégal di ko sañ a def mais loolu nag su amee ba information bi jàll bu boobaa dafa am loo xamante ni bii ni nag dafay am solo mooy ma kilifteefu ki yàlla jiite ci réew mi mooy toog xool ni nag bis ni ko tey bëggatuma non sëñ bi c'est que kii li muy wax ni Omar lu nar a compliqué la parce que xam nga lu tax seetlul àddina bi ni mu demee nii xam nga tey am na lu xale yi di wax yow ñeme woo ko wax et pourtant ñu ngi koy wax parce que yow éduqué nañ la éducation boo xamante ni bi am na loo xam ne tey même bu la kenn gisut rus nga di làqatu sax ci beneen compte di ko def mais xale bi nga xamante ni bi danaan fàng di ko wax kooku pour nga jubbanti ko est-ce que bokkati ngeen même lëngër doon. waaw damay dellusiwaat rek ci base bi rek mooy éducation bi gi soxna si laaj lay lépp dafay delluwaat ci éducation xam nga sang bi yow am na loo xamante ni bii ni tey soo wéetee ak sa njaboot. am na loo xam ni boo waxee ak moom bu génnee ci mbedd mi am na xool jomb na koo def. waaw noonu la valable ci ñun ñëpp. mais loolu dafa am lu ci bari lu ci des. mais est-ce que loolu nag yéen waa diine ji ngeen baal ma. waaw est-ce que du ni ngeen baaxee nii. lewet da ngeen a lewet mel quoi na kii waare. moo tax maanaam. li leen war a jox joxuñu leen ko. parce que man daa am lu may seetlu. mooy yéen bu ñu joxe te ñi ngeen di laaj pare wuñ pour jox leen. parce que bari na ci ñoom ay marabu ordinaire lañ jàppee sëriñ si. maanaam am na ñoo xam ne kuddu la leen jàppee. maanaam da leen ni ràccee rek lu tàng buñ paree. teg leen ne bu mettee rek ñu song ji sëriñ ji. mais est-ce que jotul nag léegi. doole ji ngeen am yéen ngeen dem jëlal seen bopp. comme Mali ni nga gisee imam di ko nga dem ay Iran fekk fa ay guide spirituel. comme sànq allusion yi nga doon def ci yeneen dëkk yi ñooñu togguñu rek ñëw ñu jox leen ko sur un plateau d'argent mais dunoo jug wane seen leadership. est-ce que war ñu egg foofu tey jii ci Sénégal ba kilifa yi nag ne lii bu ñu ko joxul sax ñoo ko moom kaa ñu jël ko. ok da nga am suñu mbokk dëkkandoo yi nga tudd. respecté naa leen trop mais man dama gëm ni Sénégal moo war a nekk référence sous-région bi. Sénégal waaw. expliquer. ok parce que tey fi nga tudd dama koy tudd pour dëggal li ma bëgg a wax. Mali tàkk na. mais est-ce que am na kilifa diine gu mën a yëkkati kàddu pour dalal mbir mi. kon koy joué na rôle bu. waaw ba am na ba léegi am na kii mais
tey boo xoolee ñu jël suñu wayjur wa nekk ci Touba. kaddu gi mu am ak déglu gi ko réew mi di déglu. ak qualité yi ne ci moom bu yëkkatee kaddu ñëpp ni tekk déglu ko. tey buñ ne woon xalifa général de Mouride dafa war a wax léegi. man ak yow ñëpp dañuy yàkkamti déglu mu wax. pour ñu parce que xam nañ lim ñuy wax. suñu njariñ la ñun ñëpp a ciy gis suñu bopp. mais politique yi da leen sisee parce que dégg nañ dem président Macky Sall mu wax bu am solo. ñu bari nag ñu ngi koy dendale ak Ousmane Sonko. mais wax ji mun na gën a yaatu loolu. mooy ñun kat de ñu ngi leen di ñun mën nañu waxtaan nag ku ñu woo ci waxtaan mais kenn duñ imposer dara maanaam loolu tontu la ci. boo ko dee yaatal ci lu bari maanaam ñun ñoo yor nguur kenn duñu imposer dara mais bu dee ci waxtaan nag bu ñu ci wooyee mën nañu ko seex waxtaan mu mel ne am na fu ñu bëgg a yemale ñenn ñi. waaw. mooy jiite woo leen. c'est vrai Omar wax ji dañ ko bëgg a yemale. waa gis nga Seydina Omar. xam naa suñu waxtaan ne neex na man Seydina Ousmane laa tudd nga tudd Seydina Omar. ñun ñoo waroon yonent bi alayhi salaatu wa salaam. suñu waxtaan génne na ma ca demal. suñu waxtaan dina neex. xam nga dafa am loo xamante ni bii ni il faut que mu am te xam nga yii di xew nii ak doxal yi xew nii exemple rek laa jël si suñu wayjur bu baax wi sañ ci kër gi lu ne liggéey na ko ci Sénégal lu ne liggéey na ko ci diine ji waaye tey moom dafa sigil këru diine yi amul complexe ci benn réew amul complexe ci benn njiitu réew. mais da doon xeex nag jaral na ko dugg kaso jaral na ko lépp xeex boobu tamit toogul rek kii de da doon xeex mu jaral ko dugg kaso tëdd ci karo ya lépp waaw loolu lépp loolu lépp fi la ñu fekk bu laalee daara bu laalee daara ji xeex la waaye tey jii taalibe yi ci mbedd mekk yu bari daara ji ñu ngi leen di final goo xam ne seen association yi kenn déggu leen ci xam nga maanaam maa ngi ñëw ci kii fi nga jëm xëy na gis nga islam dafay dund ci ñaari étape muy paix et tolérance mooy baatu salaam moom dafa dund ñaar yëpp sunu kilifa gi nga xam ne moo sosoon fii mu nekkoon référence bu rëy ci réew mi Alaaji Sid Lamin radiyallahu anhu xam nga lu ko bokk na ci li ko dimbaloon mooy li ma njëkk a wax man arrafa nafsuhu faqad arrafa rabbuhu dafa xamoon boppam xam mooy kan xam fi mu bokk xam réew mi mu moom mi mu nekk loolu la daan incarné fu mas a dem moo tax musu am complexe ci kanamu kenn léegi loolu nag ku mel ni man ak ñeneen dañ ci war a jàng mooy saa soo demee ba gis ni lii dafa nekk menace pour yow ci sa avenir àddina wala sa avenir l'islam la mu laaj nag nga taxaw def ko bu laajee wax nga wax su laajee jëf nga jëf pour répondre sa kàddu boobu waaye su boobaa du mokk ak ñeneen ñi niñ koy defee nga xam ni jëfu kurpeñ la déedéet mais dafa war a nekk bu boobaa waxtaan boo xamante dafay tegu ci xam-xam moo tax suñu maam ji ci Tuubaa dafa wax ni biñ ko laajee daf ni man damay jihaad bil ilmi wa tuqaa Sëriñ Tuubaa nee na jihaad bi muy def ci doomu aadama yi nekkatul jihaad boo xam ni kurpeñ la ak jaasi déedéet mais jihaad bi bil ilmi la ci xam-xam wa tuqaa ak ragal yàlla mooy moo waxoon sànq loolu lay def ba tey xoolal li mu réussir ñaar rek ko may ginnaaw ñaar rek ko mooy kii bi mooy ragal yàlla ak xam-xam léegi nag tey su fekkee yow da ngaa ñëw di jàkkaarloog ñeneen ñi nga xam ne xëy na ci beneen camp lañ nekk yow nga nekk nitu diine utiliser ñaar yooyu soo ko utiliser fa nga bëgg a jëm di nga fi egg muy xam-xam ak ragal yàlla loolu daf lay dimbali léegi nag pour daane ci beneen côté bi nga wax noonu waaw moo di ne comme daara yi waaw daara yi ak li nga wax ni léeg-léeg dañ leen di xaw a kii ba muy jur yenn kii xam nga kàddu léeg-léeg mooy yàq leen ni te loolu nag dafa laaj liggéey bu rëy liggéey boobu nag association islamique pour servir le soufisme bi nga xam ni président mooy Serigne Mame Cheikh Mbacké mi ngi ci liggéey bu am solo ci deux côtés yépp muy côté état bi ak côté diine ji ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo fondé association bi ñooñu boo demee tey ci bureau scientifique bi kilifa diine yépp dañ fa am ay représentants xalifa généraux yépp parce que fii bu noo fee def dara te amoo ndigalu kilifay diine yooyu ku mel ni sëñ Abdoul Aziz Amin rahmatullahi alayhi joxe na ci kàddoom ak participation ñaan ci
Serigne Sidi Muxtaar radiyallahu anhu mooy joxe na ci kàddoom joxe ci ñaanam. ñooñu boo leen tuddee yóbbaale nañ ñëpp. loolu moo nag noonu la daje mbooreem kilifa diine yëpp ku ci nekk am nga représentant ci biir loolu. loolu nag moo nekk suñuy ci la ñuy mën a déparé nag di liggéey li ñu war a def suñu ci côté këri diine yi ñu ngi koy def li ñu war a def ci côté politique bi ñu ngi koy def mais ñu def ko ci jàmm ak dal ba kenn ku ci nekk li sa cër nga mën koo jël ka ci des itam fa cëram commencé ñu bañ ko koo xëy mu mañ a am gàtt na waaye ngay tàggatoo waaw sant yàlla bu baax sant leen bu baax gërëm leen ci dalal gi ngeen ma dalal di sant bu baax itam di kontaan ci émission bi am na solo ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm di nuyu di delluwaat nag di sant kilifa diine yi nga xamante ni ñoom la yàlla teg ci kanamu diine ji ci réew mi ñu ci def loo xamante lu am solo la yal na yàlla guddal seen fan yal na yàlla wéral seen i cër yàlla sàmm leen ñu yàgg ñoo sagal ñu yàgg leen tiitaroo ñu yàgg ñoo gunge ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf donc yaru islam du yar kuy sànni xeer ku yaru lay yar macha allah ñu muy Ousmane Diop